am ngeen jàmm naka talax-lax réew meeg dajji jeeg lay bàyyi ba siiru ji mbaa kenn yabu leen sama maire yi namm naa leen de ma ne ko ci maire xër yi maire yi namm naa leen neen dak coono am ngeen jàmm chers compatriotes mairien mbaa kenn yabu leen xëri la sëtub Kocc Barma bi seen waaju yàgg ja am ngeen jàmm ok écoutez attentivement li gën a fa ci cuukeli xibaar yi seen xarit la seen mbokk seen doomu nday xëri sëtub Kocc Barma bi attachez vos ceintures s'il vous plaît l'avion va décoller d'ici quelques secondes ku kurise yaa xam am ngeen jàmm ok attachez vos ceintures immédiatement xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu balaaji pile précisément ginnaaw yow mal xiyam ci fer pele ku kurise yaa xam ngeen suñu dëbb bu lay kuur ba caaka njaay ok li gën a fës ci cuukeli xibaar yi Seydina Ousmane Sonko ca Paal astafurlah lu noonu de leen doon xuuxal rek kon xam ngeen li xew ci kon dafoo leen on a touché xam ngeen li xew du Paal xam ngeen ni du Paal non xam na ne du Paal ma leen doon napp rek ba xam ngeen li xew ci réew mi voilà vous avez touché dama leen koy joxaat nii rek xam naa ni mooy loolu mais man xam naa ne xam ngeen li xew ci réew mi Baye Sonko fan la demoon fan la demoon Kébémer yow waa Kébémer ndeysaan maa ngi leen di nuyu di leen ziar joxati leen seen wàccuwaay waa Kébémer barke noonu dama leen a bëgg nag am naa fay maire yu baax waay Kébémer Kébé barke yow mal xiyam ok donc attachez vos ceintures yeewu leen ko ñu ni Seydina Ousmane Sonko talax-laxi na dajji ba Kébémer barke yow mal xiyam ci benn dëkk bu naan fan sax man tey nafaruma di ma ne ko ci nafaruma di la science élevée la science xam ngeen la science élevée damay bind di fàtte léegi soof naa nag non réew mi neex bala maa ñëw ci xibaar yi sax taxawal sax bala maa ñëw ci xibaar yi kaa am na de kaa am na yëg ngeen ko kaa am na ok ñu ni y a un femme politicien qui se transforme à ce moment à une mère artiste comédien. Pour le moment, il est en train de travailler à Marodi TV, un politicien qui est presque retraité. Mame Diarra Fam maa ngi yeewu la Mame Diarra Fam léegi comédien la mi ngi Marodi da leen seetaan Mame Diarra Fam nag voilà mi ngi ci scénario bu am solo Mame Diarra Fam mi ngi liggéey bu am solo Marodi heure bu ngeen xëyee gis Baye Amadou Ba Marodi mbaa Farba Ngom wala Amadou Ba bu mu leen bett non à tout le moment Farba Ngom Amadou Ba mën nañoo dem Marodi kon Marodi TV vous êtes besoin des politiciens retraités les ex-voleurs vous êtes besoin de le ok loolu laa xamul woon tey Baye Sonko yóbbu na ñëpp retraite rek suñu yoon nekku ci Mame Diarra Fam doxalal scénario la rek la simplicité et de l'art ñëpp ko man moo aar ñëpp ko man da ngay woyofal rek aar moom boo woyofee rek tu seras réussir aar la rek la simplicité et de l'art looloo waral Dara National matin midi soir du ma ko wàcc ci faire pele et la simplicité et de l'art Mame Diarra Fam noonu la na dëgër nag na dëgër ay àdduna du dara rek ne ko ci àdduna du dara rek ay waay doo sàmm ok attachez vos ceintures ñu talax-laxi dajji li gën a fa ca cuukele xibaar yi Baye Sonko talax-laxi na dajji yëkkati ay kàddu ni Sénégal est-ce que ñun instant bi ñu toll maanaam dañoo war di basé wu ba léegi di yaakaar ci ay doomi aadama pour dund Baye Sonko nee na araam na kuy naan kaju parce que man li ma soof te soof ma mooy discours Baye Donald Trump bi damaa soof ndax Baye Donald Trump yëkkati na ay kàddu nee na moment bi ñu toll bépp ndimbal boo xam ne wala lépp bépp jumtuwaay wala jëf boo xam ni da ko daan def Baye Donald Trump ne téen ab loxoom Baye Sonko ni ko namm ca jàbbu ca ku nu ca bëmax ñu jël ndax bu ñu xoolee Baye américain daan na dugal ci réew mi lu tolloog 316 milliards ci ay ndimbal waaye moment bi Baye Donald Trump téen na loxoom
ñu ni ko yaa xam am nga jàmm Baye Sonko nee na kon est-ce que ñun dañuy toog di xaar di yaakaar ci réewi nasaraan yi pour dund déedéet jot nañu takk suñu ndigg ba mu dëgër talax-laxi dajji fee seeni liggéeyal suñu bopp maanaam bay dundee ci faire pele fan la ko Seydina Ousmane Sonko doon waxee ca Kébémer benn village bu naan Fass barke yow mal xiyam ñu ni lan la Ousmane Sonko doon def foofee ca Fass ba yëkkati yooyee kàddu ñu ne Seydina Ousmane Sonko dafa am ay robinet yu mu doon inauguré foofee ca diwaanu Fass di ko ubbi ndox maa ngay saawaan baawaan Fass l'eau est revenue au village ci faire pele ku corriger yaa xam Fass moment bi ñu toll ndox maa ngay tarax laxa di dajji ak di layi Seydina Ousmane Sonko daat ni man Sonko ma ni ko naa mu ni ma du ma yem foofu ma ni ko foo jëm ak ñun mu ni ma incha allahu rabbi bépp village boo xam ne nekk na fii sunum réew Sénégal ak lu mu sori dinaa jaayante sama kéemtalaay kàttan ba ndox ak courant moom kenn dootu ko jooy ci mim réew ma ni ko fooy tàmbalee mu ni ma incha allahu rabbi dinañ gas ay forage fii sunum réew Sénégal forage yu doy ma ne ko Baye Sonko ak lan mu ne ma ay sata doom moom di ngeen ko doyal ma ne ko ak lan mu ne ma ndox mi tamit faaw ñu wutal ko ay yoon ci faire pelle ku corriger yaa xam am ngeen jàmm ok écoutez attentivement de ci faire pelle voilà le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye yee ci yàbbi daal ni bientôt incha allahu rabbi dinañ dugg ci koor chers compatriotes commerçants Baye Bassirou wax du saay wax nee na amul yokk amul wàññi ku fi yokk nañ la dëbb ay kuur jaay leen li ngeen daan jaayee kenn yokk loowu leen kenn wàññi loowu leen parce que xam nañ leen vous les commerçants buñ duggee ci weeru koor da ngeen di mel ni ku rakkaaju di yokk te kenn yokk loowu leen ci faire pele ku corriger yaa xam am ngeen jàmm ñu ne Baye Amadou Ba alliance ci kenn jaafaa koli ma dikkam ma dem ñu xuus jàll ay Amadou Ba na rek coola cappa da ko na cappa ñu ni Baye Amadou Ba incha allahu rabbi bu ngeen sàgganul dinañ teggi ndombal tànkam maanaam teggi mbanaalum kii raayam fan jaar ak Farba Ngom bu ngeen sàgganul dinañ fa jaar ak Baye Tiken Jaafa Koli teggi ndombal tànkam ñii ñoo bu xeet famille bii ñoo bëgg suuf ñu ni yoon li muy toppee Baye Amadou Ba suuf ak détournement de deniers publics maanaam sàcc alali doomi aadama yi ñëpp bokk ku corriger yaa xam am ngeen jàmm ay waay ay kon dañ doon génn dañ doon nobante ban xeetu génn la ndax benn sëru Tabaski Ngom moo génn daal ni Moustapha Diop dañoo war ndax da doon génn ak Tabaski Ngom ban xeetu génn la amour wala génn dem bitig ba nee nañ Tabaski Ngom moment bi ñu toll ay mbokkam lekk ñu naanuñu Moustapha Diop nee nañ ñu àtte ko ci faire pere que la justice fait son travail ku corriger yaa xam am ngeen jàmm ñu ne Baye Barthélémy Dias de église talax-laxi na dajji barke yow mal xiyam décoré ki nga xamante ni mooy Baye Barthélémy Dias encore une fois ñu xam ne c'est la première fois ci histoire du Sénégal ñu décoré Barthélémy Dias wax dëgg yàlla voilà kon église décoré na Barthélémy Dias ndax liggéey bu rafet bi nga xam ne moom la doon liggéey bi mu yoree mairie bu Ndakaaru ku corriger yaa xam dese na maa leer liggéey rafet na rafetul moom leeru ba moom waaye nag église décoré nañ ko kon nag dañuy d'accord église décoré na Baye Barthélémy Dias ci faire pele ku corriger yaa xam am ngeen jàmm ñu ne ca Paal benn waay moo fekk benn waay ray sànni est-ce que dégg ngeen xibaar bi benn waay moo rey benn waay sànni waaye nag bu leen jaaxle ndax police jàpp nag nga xam ni moo rey waajoo jee barke yow mal xiyam am ngeen jàmm yii ko ci amut wóorul nag waaye moom citoyen simple la moom garaawul citoyen ordinaire la la science élevée xibaar yi sax du ma ko joxe information baare du ma ko joxe non si du ma ko joxe yii moom mënu ma ko joxe dëgg yàlla moom moo xam Baye Sonko yaa xam non du ma daa jërul joxe kat man de am naa sécurité man moom xam naa ne boo duggee sama kër bala nga maa jot di nga tase 306 pitbull ak ñaari gaynde yoo xam ni parc ñoo ko la ko baalan jóge bala ngaa jot ci xëri waaw comme yow nag da nga tata duma car rapide duma bis du ma ministre de voilà
te man ku ma bëgg a jot bal bam non man ku ma bëgg a jot da ngay sonn 316 pitbull kay di nga leen rey soo ko jot ci xër yi ak ñaari kuti yi gaynde kuti ak ñaari kuti yi gaynde voilà yow nag boo doonee ministre ab wëyu talax-laxi dajji ànd ko waayam ñëw ba sa kër yaay Ziguinchor dugg attaqué et menacé ah du poupée sax bu taxaw ci buntu kër gi xanaa nga jël benn poupée sax installé ko ci buntu kër maire bi sax ah muy garde lu te du garde sax waaye bàyyi Sonko dara bàyyi Sonko daal boo bëggee dëgg kër maire am na meloon ba muy opposé wu ba tey noonu la mel aucune gardien yërëmul la de yow la waay def yow bàyyi Sonko la waay def dagat na ah doonu ministre jàppe sa bopp un homme ordinaire ok bu dee ginaaru ordinaire wala pondeuse nañ ca xam dara bàyyi Sonko voilà lii avance la lii kii la rek ñu koy xaree sax am na ko la di waxee de lancement la voilà lancement la film bi ñëwagul yow à tout le moment bàyyi Sonko mën nañoo taal sa kër gi jekk si yow à tout le moment mën na laa taal sax yow parce que yow amoo sécurité yow non yow bàyyi Sonko amoo sécurité non yii amul sécurité moo amul sécurité de bàyyi Sonko amul sécurité kii non kii day dox waaye bakkan baa ci xottu gerte am na ngay bañ boo yóbbu ay garde ci Ziguinchor ñu naan wéy temps yi ministre bi daa commencé fooy déglul waxee nit ñi ba sànklu sa maire ci àll bi yàlla xam na ko sénégalais xeebut yéemut xam na ni mënuñoo jot ci yow xam na ni mënuñoo jot ci yow de xam na ni mënuñoo jot ci yow voilà léegi nag ils sont en train de offenser notre maire national wuyu bi dugg ba biir kër Baye Sonko gàcce Ziguinchor fekk fa yaayam menacé attaqué ba pare daa suuf voilà la sa yow noo yërëmuma ko de wax dëgg noo man yërëmuma ko de gañ noo yërëmuma ko dëgg yàlla yow Baye Sonko loo waaye def ba ci côté sécurité non duma la ci PLDL moom côté sécurité boobu dara laajulul wax non côté sécurité amul lu ma lay PLDL mi ngi noonu waaw police yéen tax lan moo tax ngeen di jàpp waaj yéen police waroo leen woon a jàpp waaj yéen ko doon a bàyyi mu dem lu tax ngeen koy jàpp daa jar jàpp amul sécurité jarul jàpp de la jarul jàpp bàyyi leen waaj mu dem non jarul jàpp de non jarul jàpp man de bu doon mën a dëgg yàlla bu ma ko jàppee dama koy bàyyi mu dem ni ko doxal voilà comme daa doon ministre boo xam ne moom daa mel ni ab sarax ci réew ministre bi xanaa faqeer la xanaa Baye Sonko yorul yow xanaa daa bàgg Baye Sonko mi ñàkkam ji xaw ma kañ lay yow kañ ngay am dukkure non Sonko yorul non barke yow non suñu ministre bi nag yorul de yow yoroo voilà yoroo de ministre boo xam ne ay garde sax mënu koo wut këram ministre boo xam ne moom am na ngaa jàppe sa bopp benn homme ordinaire da ngaa jàppe sa bopp ginaaru ordinaire Baye Sonko jamono ji brahman nga de il faut prudent de Baye Sonko soof nga nag soof nga de Baye Sonko soof nga de c'est la énième fois ñu lay wax ci campagne yi nii nga doon def yow ànd ak yow ay campagne sax erreur yow ànd ak yow ci campagne Baye Sonko erreur la de parce que sécurité zéro sécurité moom boo waxee mun la moom garaaw la amul solo à tout le moment yow mën ngaa fanaani bàqee non ça dépend ci climat bi parce que yow man xiyam yow ànd ak yow ci campagne bàyyi naa ko de bàyyi naa amoo sécurité Baye Sonko amoo sécurité yow man dootul am ànd ak yow ci campagne yi banaa ko yow à tout le moment yow man nan laa faxasaale say àndandoo parce que du sécurité waxee mu la non y a pas de problème ici au Sénégal y a de la paix tam na ñoo xam ne buñ sañoon tey nga dee ngay kannasu lu di dox nii non kii non bakkan ba amagul ministre de kii à tout le moment mën nañ koo faagaagal yow faagaagal la weesuwul di yow bi nga nekk opposition ñun ñoo daan sécurité boobu am nga sécurité mais bi nga nekk ci pouvoir ñu bàyyi la nii amatoo sécurité non la science élevée yow ànd ak yow ci campagne banaago de kii yow kay doxal rek kii non Baye Sonko bii yow man xëyam tu n'as rien c'est yow da ngaa yaakaar réew mi kay ay la science élevée yow jàpp ko noonu rek garaawul yow del dunde garaawul rek yow Baye Sonko del dunde garaawul rek yow kañ ngay wut sécurité campagne ya ba tey ñu ngi naan la Baye Sonko amoo sécurité
amoo sécurité de yow ab xaj sax boo ko yoree sa kër da nga ko wutal garde da nga ko war a wutal gardien ab xaj kese boo ko yoree sa kër ab pitbull da nga ko war a wutal gardien waaye Sonko Ziguinchor ndànd fay gi amul gardien amul sécurité yow fu nit ki sax recruté woo ko yow ba dans kër yow waaye Sonko emploi des jeunes yow lu tax jàppoo ci yow lu tax jàppoo ci gardien yi taxawal ci réew mi nga jël ci na la coono yow à tout moment mën naa la attaqué di yow bàyyi Sonko à tout moment mën naa la offensé barke yow man xëyam te insécurité amoo sécurité xam nga ne waaju mandi di tërëx di ray ak rukk di jugo ko daan mandi di lof di jugo ko daan dugg sa kër Ziguinchor attaqué sa mère menacé génnaat dem yoonam ci faire pele non amul sécurité waaye Sonko tu n'as rien yow yàlla bu ma doon te sam xarum tabaski à tout moment mën nan maa sàcc di yow ma doole sa xarum tabaski à tout moment mën nan maa sàcc parce que amul sécurité waxtaan wax dëgg ca la de mais Sonko amul sécurité campagne yi boo ànd ak ñoom moo nekk parti au pouvoir de mais fu ñu opposé ay romb ñoosu ay yet lañu yor di ñu ñoos man bàyyi naa nag yow campagne la science élevée amul sécurité de le premier ministre du Sénégal amul sécurité on le parle haute voix en haute voix voilà le premier ministre du Sénégal n'a aucune sécurité ku kurise yaa xam yàlla ma doon sa nagu gàmm ndax boo may yeew ñu may sàcc kii yàlla ma doon nagu gàmmam boo yeew ñu sàcc yow bi nga opposé wu sàcc nañ say téléphone sàcc nii moom Baye Sonko nag yow Baye Sonko yow comme nagu seeraat rek yow da ngay dem mais amoo yaakaar yow bi nga opposé wu fekk na nga taxaw sa téléphone à ton poste ñu nangu sa téléphone agressé la nii takat 5e dan la am yow amoo droit xeex ba 10 personnes amoo droit xeex ba 20 personnes xanaa man de ceinture noire 2025 yii légitime défense dara Baye Sonko bi muy opposé wu fu ñu ko fekk nangu téléphone am dem amul sécurité man fi mu ne nii man am na man fi ne man bala nga maa jot 316 pitbull ak ñaari côté gaynde ngay jéggi soog maa la waaye ministre bii c'est le ministre le plus populaire au monde mais le ministre le plus mauvaise sécurité du monde amul sécurité amul déet waxtaan ak dëgg ca la de ñun patriote yi nag kenn duñu wax dëgg amul sécurité waa ju mandi balaf dox di kay dugg sa kër bi Ziguinchor dugg sa kër amul sax xaj bu mbaw xaj sax mbawul xaj mbawul xar meewul sàcc bi amul lu ko mënoon dàq amul agressé amul lu ko mënoon dàq xaj mbawul nag meewul kenn yuxuwul dugg ci biir kër gi offense génn dem sa yoon wóor na yàlla police bàyyi den sàcc mu dem de ci ay droit am la nekk voilà parce que sàcc gardien koy jàpp sécurité bu kër ga amul sécurité bu duggee bu tëggee gardien bu tëggee agresseur bi mbéj non barke yow mal xëyam bàqay la yeewoo wala yow mal xuloo jël basaar waaye dugg na kër Baye Sonko offensé attaqué sàcc benn ñàkk na jom de ma ne ko ci agresseur benn ñàkk na jom de waaye petit palais daa am sécurité petit palais waaye sécurité du sécurité Baye Sonko sécurité état mu leen moom dong la petit palais noonu la koy bàyyi fu neex waaye jaar dem naa petit palais piste bi nii boo ci jaaree nii piste petit palais sangam daan la hey ma ne ko amul taxaw de dox amul taxaw booy taxaw ñu lay sniper yi dina wàcc ministre bii man ministre 2025 xaw ma xeeti ministre lan rek ministre bu amul sécurité premier ministre bu amul sécurité la science élevée man